Assalamu alaikum mbokk julliti mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission. Tay nak dañ leen di indil steak. Steak bu simple té gaaw lañ leen di défaral inshallah. Señ bé ko commandé donc mom lañuy défar tay ji ni. Pour lool nak dinañ soxla li nga xamanteni mom moy steak yi muy nek ndawalu nak donc bu féké bu xar nga bëgg mën nga ko def aussi mais buñu waxé steak généralement si bu nak bi lañuy gëna basé wu donc mi ngi nonu nga utiliser nak partie bu la neex su féké ni bu ëpp gras bi la bobu mo dakk sax si bopam mais ñun bi lañ fi yoré mom lañuy utiliser di dañ soxla li nga xamni mom moy poivre dina soxla touti sel dina soxla li nga xamanteni tamit mom moy ay en poudre oignon en poudre touti rek la si soxla ak huile ak touti beurre parce que si dañ ko nara toggé donc sans plus tarder duñ def rek luñu and ak yeen si wañu bismillah voilà li ngeen gis fi fim nek ni dañuy jël suñu ki bi harama tege ni donc ñu dal di jël li nga xamni mom moy suñu sel bo am rek man tay ji dama jël cochon bi parce que dafa xawa dijji touti gis nga motax harama pousse ni ngeen mëna gis bu baax bismillah gis nga sel bi da ngay def lu xawa généreux touti parce que li ci ëpp ci pol bi lay dess après day wad voilà donc nak buñuy assaisonner ñaari côté yépp lañuy assaisonner duñ def ben kessé ben partie kessé baye benen bi voilà légui ma dal di jël touti ci sama oignon en poudre donc li c'est optionnel mais man dama bëgg steak bi am goût voilà dal di jël aussi li nga xamné moy suñu ay en poudre bo amé bu toy bi aussi bu la néxé nga utiliser ko comme marinade sèche lañ koy def motax ma utiliser yi dal di jël nak suñu poivre day nek genre steak au poivre su doon au poivre la day gëna bëri sax la lay wax ni poivre bi dama koy def mu gëna bëri voilà légui nak ñu xaw ko bëss ni ci biir pour mu mën ci tok sino rek day wad voilà gis ngeen légui ñu olbeuti ko comme ça ñu mëna assaisonner benen partie bi aussi voilà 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 donc suñu assaisonnement mu ngi ni dinañ ci def aussi plus tard suñu mélange d'épices bi voilà donc ñu daldi koy tek ni comme ça ma défar ben ingrédient bo xamni mom lay def mom lay bolé ak steak yi mu nek soblé ak affaire yoy xet gogou nonou en attendant bu ko défé buñu paré ci soblé bi rek dañuy daldi dougal ki dañuy dem sax défar steak bi ni le temps mom muy def ay affaire am ñu do ñuy lijeenti soblé bi tamit inshallah voilà ku nek rek soblé nu la neex nga koy daggé mais man tay ji dama koy jël def ko comme mu nek sous forme de lotus fleur de lotus donc damay daldi dama ko xolli dag lo xamanteni ci ki ci souf ni dag leliwuma lepp damay dag lo xamni dina ko té mais aussi day tax soble bi du nek di rouler fu nek mu jaar fa donc dama koy def en 8 portions yo xamni du séparé wu comme bi may défar ki bi onion rings yi mom lay def donc mu ko défé ni en dag ko en 4 donc ki bu nek
moitié bu nek ma dagat len encore benen moitié su lo nexé nga gën ko dagat encore mais man baxna ni parce que sinon day tass loxo voilà gis nga mi ngi ni baxna légui on refait bi gis nga suma ko tégué du tok il faut ma xawa lelli wat fi un tout petit peu pour mu mëna régler donc ma dal di jël je refais la même chose ak bi donc mi ngi ni galluma ba ci bir daf koy té toujours légui nak ñu ñew su fekkone dama koy duggal ci four bi parce que des fois dama koy def def ko ni ba paré assaisonner ko duggal ko ci four bi donc dama koy dama ci défaler vinaigrette yek yoy yi nga xamni mom la koy toggé d'habitude duggal ko ci four bi nga xamni duma ci defaat dara mais comme lepp ci kaw gaz bi la ko bëgga défé tay ji donc du coup limay def moy assaison vinaigrette bi damay baye ba nga xamni paré na ma dor ko def lenn rek la xamni mom lay def déjà présent moy dama ci def sel bismillah ci kaw ni rek ñu def ci sel généreusement légui bu ko défé nak ñu dal di dem ci suñu marmite fofu liñ néra toggé steak bi motax donc ben ki rek lay takal ben ndab kessé lay takal légi ñu dem fofu mo wan len limay def dama ko fay tay voilà lima def moy dama def ndox dal di jël sama tayukaay tek fi ku nek n'importe quel tayukaay bo am comme dama bëgg man mu gaawa paré normalement ni nga koy téggé mais man dama bëgg mu gaawa paré so donc dama koy depp ni nga xamni ci biir day ñor ma tay ko suma ko doon def ci four bi dama koy téggé sens bi ni donc def ci affaire yi rek def ko ci fo xamanteni ci ben récipient du sax tayukaay récipient bo xamni mo xam ben bol lay doon wala lu mu munti doon def ci assaisonnement ay ak vinaigrette yek yep dal di koy duggal tej ko rap duggal ko ci four bi donc ni lay def bay ko legui buy tay man duma ci def dara li tax muy nek letu tay bi mo koy def bo paré daf koy ubbi donc bu ubbé nga xamni day nek ay pétales yo xamni ñoy nek nonu donc ni dañ koy bayyi quelque chose comme ay hol attends dañ koy bayyi ni quelque chose comme 10 minutes dina paré inshallah bu ko défé en attendant ñuy défar vinaigrette bi nga xamni mom lañ ci na suuy bu ko défé lolu bu paré rek ñu jublu ci steak yi parce que steak bi amul lenn luñ ci def fi lañuy défé lepp nga xamni dañuy paré défar sauce bi paré ak mom jeexna comme lima len ko waxé sank rek liñuy défar moy vinaigrette bi nga xamni mom moy dem ci soble bi buñu paré donc lima am fi moy poivre bi ma doon debbé fi mom rek la jël touti dessal ko xara li xawna bari sax wañi ci touti voilà donc ñu dal di jël touti ci suñu vinaigre balsamique so amul balsamique jëlal vinaigre bo am rek bismillah voilà ñu dal di jël suñu assaisonnement voilà ma def ni ndax mu gaaw ñu baña def lu bari donc sel bi c'est optionnel ku mu neex nga doli touti man comme defon na ci touti xorom damay def touti rek voilà pincée de sel lay def parce que defon na ci ba paré mi ngi ni légui nak ñu dal di ñew def li nga xamni moy suñu huile d'olive man la choisir voilà bah na ni mongo gis nga vinaigrette bu simple su lo nexé so bëggé sandi touti kané bu sew kané bu mok ci biir mën nga ko def mais man def na ni bah na ni voilà donc ni lañuy def dal di koy tek à côté bay ba soble bi paré ñu doora def leneen luñ ci def inshallah gis nga nim gaawé
donc suno nexe nga bayyi ko ni wala nga dippi ko xawma dippi la xawma mais ni bayyi ko quelque chose comme 3 à 4 minutes bu ko defé nga mëna ñu mën ko ñu mën leen génné dal di leen di assaisonner mariner leen sans la wara wax dal di djublu ci steak bi voilà baxna ni ni la koy téggé tek fi bu ko defé donc ni rek lañ koy jël bismillah tek ci kawam touti rek lay def pour mu commencer ci dugg leneen di damay bayyi ba ñuy tek ma def ko ci kawam voilà ngi rek ñu bayyi voilà dañuy ñëw commencer djublu ci steak bi comme niñ ko waxé won sank donc dañuy dal di def suñu diw touti rek bismillah lo xamné dina mëna tog steak bi voilà ma dal di jël touti beurre may fexé fep am diw mélanger ko diw bi bismillah li c'est juste pour beurre bi baña lak parce que so défé beurre kessé da fay xam donc day yak sa steak so amé pol mën nga utiliser pol man damay utiliser li ki bu xawa xoot ni comme ça du tiss ci kaw gaz bi yépp raxasuma bëgg ray voilà légui nak ñu dal di ñew def ñu fexé rek bañ ko def bu lu bëré bëré ba nga xamné au lieu mu saaf ko presque ci nek ni daf koy nara kon bahal bismillah voilà loolu lañu bëgg dégg bruit bob bismillah wa dij man dina buma koy tog damay def par exemple ba pare ça dépend aussi naka nga beugé amna ño xamni dañuy bëgg medium well wala well done man ñaar yoy buma ci am baxna seña mom duñ ko def mais nima koy toggé ni damay def 8 minutes ben côté bi benen côté bi ma def quelque chose comme ay 5 à 6 minutes la koy def parce que ben côté bi buy togg boko defé 8 minutes lolu dina am lu bari lu mu togg ci benen sens bi ba paré té steak yi dañu dij tamit ñu bay ci xel légui nak duñ ko laal du fi nek diko yëngal wala di def dara dañ koy bayyi ni ba mu def ay affaire am ba paré nga xamné buñ ko ëlbeuté rek moy benen côté bi lañuy togg Yes. Tourne benen sens bi. Gis nga boko baye tranquille rek mu jox la crust bi te mom nga soxla. Voilà gis ngeen comme au petit nañu ben sens bi damay dal di jël sama ki rek tin rek dal di koy couper du moins dal di koy up touti wañi gaz bi juste pour mu compléter mako nak légui nga xamné day ñor donc soxlawuma ndox defuma ci ndox defuma ci dara ni meloon non rek la ko bayé voilà donc gis ngeen ci nek ni paré na limay def moy damay téggi suñu steak yi bismillah steak nak astuce bi lan la soko tege ni bu ko dag bul def dara bay ko mu reposer tout
dang koy baye ay 10 minutes nga xamni day tok reposer lolou c'est juste pour que jus bi du gat ci bir tok contracter wat ci bir donc sinon boko dagué légui jus bi yépp da fay génn bu ko défé nga daldi am nak steak bu wow kong nga xamanteni c'est pas juteur ni rien du tout lolou ken bëggu ko légui nak ñu ñëw défar suñu sauce bi donc fi ni la koy def bismillah ndox kessé lay def ni ndox voilà li lañuy wax diglaze mom lañuy jël bu ko défé ki yi nga xamni ño nékkon ci souf li du xam xam du dara li nékkon ci souf fi ki bi don toggé ndawal li donc mom lañuy djéma récupérer ni gis nga bay ko mu def bu ko défé lépp yabisi ñu daldi jël touti beurre def ci daldi jël aussi touti moutarde def ci donc moutarde bi mom c'est optionnel mais li day def voilà xara steak bi buma ko dindé dama koy upp mo xam dama koy tante ak papier alu wala lo xam ni da mën na ko tej donc man couberu chin bi lay jël tejé ko ko voilà ñu dal di jël tout ci suñu moutarde Dijon man mom lay utiliser bo amé bu am graine bi mën nga ko def aussi bu marron bi légui ñu def ci touti rek bay mu togg touti ndar si def touti beurre yengal mu paré voilà bismillah gis nga li motax duñ ko dag gis ngeen jus bi ni mu mel gis ngeen ndox bi ni ci bir li mo taxone ken daggu ko gis nga mu nek lu tendre ku bugu nak benen façon mom ou ma sha Allah ou ma sha Allah ma sha Allah ngi ni gis nga donc ni rek lañ koy jëlé dem tek ko nak mbokk julli ci mbokk talibé yi ak kep ki nga xamné rek yow yaay Safo Berné sen émission mi ngi won ni ñu indi lon len nak tay steak mu nek recette bu simple té gaaw bo xamanteni mom lañ len défalon dagal len ko wan len ñun nuñ ko bëggé nu muy mel ci biir bien que ñorna et tout amna jus légi nak ku nek yaay xor rek noko sentiré nga défé nonu ngeen gis ñu wan len juste quelques idées rek comme ñun ñu koy bolel par exemple ngeen gis ñu défa suñu asperges muy asparagus dañ ko tay rek daal di ci def xorom donc baye ko nonu ngeen gis ñu def suñu pomme de terre yele nga xamanteni dañ koy def xam ngeen ko légui ci four bi mom lañ koy def ak aussi suñu soble bi won nañ len nuñ ko defé bolé ko ak mayonnaise pour ki nga xamni bëgg na so bëggé nga bolé ko yow ya xol lu la neex nga bolé ko tay nak émission bi mang koy jox képp rek ko xamni mi ngi safo ci bi lo plus particulièrement les grandes dames mais spécialement sama wa keur ak seigne bi surtout comme mom mo commander steak bi donc mom lañ koy jox tay seigne madiama sama borom keur jox nako ko ak xalé yi aussi ñom ñep jox na len ko di len wax ni bu len faté di partager vidéo yi di ko liker mais aussi bu amé kuy sétane té abonné wul mu abonné comme ça mu et puis mu appuyer cloche bi comme ça chaque fois buñu dougalé dara rek mu mën ko notifier di len jox dig dajé ba benen di len wax essayer len ko nexna lol machallah donc dinañ ñëwaat encore ak yenen xétu steak yenen variété pour ñi nga xamanteni ñom dañu bëgg steak ci bopom donc di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah